waxtu wi la waxtu wi nga xam ne yéen a ko tànnal seen bopp def ko seen yëfi bopp ngir jël seen dose matinale mu li yéen kay xëy na seen waaye it jotaayu saa su ne bi lay demee ñu ànd ak yéen monsieur le maire bu ko xufa kumbam làmb ànd ak monsieur le maire bu Géejawaay naka yow gi naka yi tey masque naka gox ba sant wér da nga jëlaat masque yi delloowaat buum sa mbooy ga moom kay la communauté dafa explosé déet même kay bu dul loolu sax moom xam nga ne moom comme que moom nee nañu dañu dëkkandoo moom non ba noppi it 21 jours lañ ñu waxoon ñu takk masque yi nañ ko def kay nañ gëmm rek di takk rek nañ gëmm rek def ne waa jàkkaarloo di takk Pape Ablaye Der maa ngi lay nuyu waaw ñu koy nuyu bu baax du sunu naataangoo bi n'est-ce pas waaw sama seexu màkka bi waaw Pape Ablaye Der waaw moom la woon ak Pape Ngagne ak Papa Ngagne ak Pape Ale ak Papa Ale ak Sidi Diop bu di leen Soleil réclamer seen élage ak Alaaji Sidi Diop bu Soleil màkk daa metti ndax waaw dafa metti di leen réclamer seen élage dafa metti Sidi Diop waaw bu la Soleil delloo Alaaji élage donc réclamer Alaaji leen Sidi seen Diop journaliste la sax waxuma Sidi Diop waykat de ànduma xibaar bu la Soleil voilà ànduma ak Sidi Diop waykat màkkat Sidi Diop demagul màkk ma xam moo ma yem yàlla bu mu ñu ump mais nag monsieur le maire war nga dem màkk nag bëgg naa ko de yàlla bu ma ump yàlla baax na da ngaa war a dem nag yàlla baax na yàlla baax na saa nag ñàkkoo paas nag ñàkkoo paas jërëjëf amin waaye non monsieur le maire ñàkkoo 6 millions yoo demee màkk waaye amin wala amin naa ne amin rek la yàlla xam doy na naa ne en tout cas daal yàlla baax na daal nañ takk masque yi rek nañ takk masque yi daal sa waay takk masque rek comme te moo fi sës non léegi kay tës bi sax takk masque benn arme la ñu am ku ma dendal takk masque benn arme la ñu am kese muy masque yi démb fan la woon démb non démb moom demoon naa sama démb au moins du 8 kilos waaw démb demoon naa fële mbaar ma bàyyi ma ami d'enfance ngeen toog waxtaan non aj nañ séminaire bi mais 15 août bi nii il faut que ñu doxantu en tout cas fu dëgg ne yàlla man loolu métti na ma torop non mais dañu pourtant mënoon nañ dem rek non respecter distanciation physique bi 80 personnes waaw day métti na bu fekkee da nga leen a tas si ay hôtel waaw non bari distance bi nii salle boobu nan la war a toll dana rëy ñu jël ñaari te ñoom ñu ngi ko teree ba pare te ñoom ñu ngi organiser ay organiser ak ay xew ñu organiser seeni xew man li ma xamoo lan moo ma jaaxal organiser seen ngénte bu baax xoola xew Baara Gueye Kilin Oil bi waaw ñoom Alsane Mbaye ak ñaa xarañ loo ña nekkoon fee te ñu te ñu ramas leen yóbbu leen gendarmerie ñoo roñu waat ñoo roñu dem fii ci ñoom Maram Faye te bii dara fekk ak ñoom Amadou Ba te dara fekku leen ci tey doole doxul jàmm loolu mooy doole doxul jàmm loolu laa ko mën a jàppe tonton day xew yi ci réew mi jogay tey est-ce que duñ ñu génneel borom musóor gi pourquoi ça xalaatu loolu duñu génne borom musóor gi waaw war nañ ko mën a génne nag nam nañ ko torop nam nañ ko torop génneel ñu Adja il faut nga génneel ñu Adja ñu wax ak moom génneel ñu Adja damay wax ak Adja deux kii rek deux minutes laay wax ak Adja wax di jeex mu génneel la ko 2 minutes léegi maam Sidi génneel ko Adja 2 minutes ñu xool maam Sidi ma dama juum MD damaa yeewoo gut damaa yeewoo gul MD génneel ko non grave da la koy génneel da lay génneel Adja moo MD ak Maba ñoo fa ne am benn problème ak sukki mu ngoog borom tagal gaa ngoog jekk tagal macha allah non mais la grande dame mënu ma ko jege parce que day dem xew te takkul masque wóorute non bu demee xew day takk masque de moom non fii laa takkul masque waaye mais yow comme te takk nga rek garaawul adduna wóorul de non jigal wax ko rek ndax mu dégg waaw nii daal baax na waaw borom séddatle yi borom masque yi borom xar yi borom matelas yi waaye xew yi borom banlieue bi xew yi organisé bu ñuy organisé xew du ñu leen def dara ñoom bu ñu organisé xew waaye ajaan wallaay nag wallaay sama studio bi mu dugg te takkul masque yaa ngi ni invité que say studio de takkul masque ma takk masque ma kay kenn na yàlla baax na waaye ñii buñ feebaree mën nañoo faju waaw man aw ma ay moyens day metti day metti uyul madame Fall bu makaarimal axlaa
waaw doo ko yu. madame Fall man la. RCD. Almadi 2. bu Makali Marax yéen seen parti yow seen loolu du parti. Géejawaay laa bokk sax leen ëpp doole te parti ngeen te Géejawaay laa bokk mouvement la ñëwal. moom dina la tontu. ñëwal. yéen a kaay groupe des médias. Moundiaye Cissé maa ngi koy nuyu Moundiaye Cissé. Moundiaye 3D ñu koy nuyu bu baax maa ngi leen nuyu bu wér. professeur Tour maître Guèye wax naa Nimza yéen nuyu naa leen. jaajëf termine yéen a kaay monsieur le maire ñëwal ñun ci. lu mu koy wax. cool Sénélec ak Akilee. compteur intelligent yaa ngi nii. fu ñu toll ci compteur yi. pour comme gi. xanaa ñu du israélien yi. scandale électrique la. cey. gis nga Akilee li mu proposé. ñii ñoo gën a serré 1 milliard. ñanti. waaye. waa PO mi. bi tey nii c'est directeur du Sénélec contrat bees bi mu signé. mais xam nga contrat bi total bi yëpp 72 milliards la. 72. man xaw ma man ñii. waa réew mi ay milliards yow ca contrat 72 milliards. te yow Sénélec yoreel CS mi 47 milliards. waa tamit. c'est que réew mi. te ay milliards rek la ñuy waxtaan. wala président tribunal bu Podor. Podor. lu mu def. dañ ko faa jëlee affecté ko. déggoo ma de. union magistrat yi dañoo mer ba futu laaj ma la moo tax ñu affecté. moo tax. benn punkal moo xam ne dafa nekk Podor. ah waa ji moom la teg loxo. benn intouchable. benn non grata. dindil ma borom musóor gi indil ma borom mbaxana bi. indil ko borom masque. indil ma borom këram bi. Mamadou Lamine Diallo nee na. mu ne lan. Macky Sall moo jël yorin gu bon mal gouvernance ndayalee ko boppam. Baadu. mi ngi takk na masque. moom au moins takk na masque. xam nga li ma la wax. wuy ma ay prédateur ay tan yoo xam ni suñu ressource naturelle yëpp monsieur le maire gars yi ñu ngi koy lekk. di ko caxat-caxatee. maa la wax lii pétrole bi ñu naan. bilaay walaay. dëgg loolu dëgg. benn. courant bi ñu lekk. ñaar. koobay. ñu dibi. kéwél ñu dibi. suuf ñu wan. ñu mbëkk dañuy mëq. maanaam ñii. waa kër Macky Sall ñii dañ leen a liggéey. mënoon nañu ko reesalee ndoxu mbënd mi nag. ñii ndoxu mbënd bi la ñu waroon jël naan ko. reesalee ko. reesalee ko li ñu lekk pour nit ñi la ci yàmm. wal fajari ñëw ak ñun ci. coowal seddu bi. Sénélec gi nii jot na ab décharge wu 40 milliards. bari na de. ca yàlla. bari na ay milliards. coowal Aby Ndour. tuuma yi Aby Ndour tuumaal. fu ñu ci toll. rapport enquête bi. dafa setal Pierre Atepa Goudiaby. dégg nga waaw. kon baax na sur quotidien ñëw ak ñun monsieur le maire ci. gis nga. acte 3 décentralisation. bañ ko yëkkatee. autonomisation des communes. yaakaar ne gars yi nañ gën a am doole. mais gis nga boo sàgganee. maire yëpp ci dee lañ jëm. ah. li gën a élémentaire mooy fay salaire. am na commune yoo xam ne mënuñu ko. mënuñu ko. non kii. mënuñu ko de. réew mi loolu moom dafa leer moom. 47 milliards. mi ngi nii. nee na lépp ay kàcc kese. Vox Populi monsieur le maire ñëw ak ñun ci. fukki sénégalais ak juróom-benn. ci juróom-ñetti weer yi. ñoom leen rey ca bitim réew. rey. maa la wax loolu. Amérique nag ñoo jël coupe bi. juróom-ñetti nit rey nañ leen fa. Italie ca topp ñett. hôpitalu Dalal Jàmm moom PCA ba démissionné na. bu Guédiawaye. waaw. Guédiawaye chaque jour mu nekk à la une. waaw grave merci. L'Observateur ñëw ak ñun ci xoolal suñu réew mi. lu xew. bombe énergétique. waaw réew mi nag moom. courant bu koy fukk ak juróom-ñaar. 47 milliards. courant bu koy maas moo jamono indi guerre bi dox ci diggante Sénélec ak centrale Sendou. waaw. raffinerie ba ginnaaw taxaw bi mu taxaw. société africaine de raffinage moom ci dee la jëm. Sarr. yàgg na. mel mi. waaw. hôpital Dalal Jàmm Guédiawaye. gis nga ko. professeur Papa Touré président conseil d'administration hôpital bi tekk na ndomba tànk. pare na ca. Moussa Sam Daaf di directeur hôpital bi nee na mais waa ji lu tax teelul dem. bàyyi ba dem dese ko fukki fan ak ñett mu démissionné. waaw. 13 jours. li ko dese mu dem kon bariwul. waaw kay da koo anticiper. voilà li ñu doon wax ci président tribunal Podor baa ngi nii. dañ koo affecté Thiès comme conseil rek. ginnaaw bi mu jëlee ab kilifa diine. dignité religieux xool ko. placé ko sous mandat de dépôt. ndax waa ji lan la fa nekkee. yàq ay toolu jàmbur.
menace mu placé ko sous mandat de dépôt yet ba jógee ca kaw affecté ko lii moo tax ba kuréel gii nga xam ne ñoom tëlikoo ko jiite loolu doxul jàmm nii Union démocrate du Sénégal UMS dañoo mer ba fut nii moom daal liggéeyam la def mais lan lay xëy représailles ndeysaan deur fayu def na liggéeyam après ñu jëlee ko fa waaw non buñ ko fa jëlee woon sax mu yomb dañ koo duma ko tëbal muñal yàlla noppi na indépendance de la justice di ko waxtaanee bon day xaw a nekk xas wala saaga ci bépp magistrat ils ont leur indépendance léegi nag danañ wàccoog moom am déet waaw wala déet that is the question loolu moom mooy laaj bi de la grande question déggoo ma de xoolal député yi dañu am seen indépendance ci ay këyit loolu am na pouvoir lañu pouvoir c'est acté l'exécutif le palais am seen indépendance Macky ak waa këram kenn mënu leen a dicter dara danañ wàccoog moom loolooy laaj bi tribunal bi justice bi am seen pouvoir léegi nag magistrat ya fa ne danañu doxal indépendance bi waaw wala déet j'attire la question ku nekk yow la gars yi nekk des médias déggoo ma de am nañ indépendance waaye na daañ ko léegi nag lu neex Bougane mooy tax gars yi voulant faire au plaisir au prince Bougane tax léegi ñuy xool ba xam ñoo am nañ indépendance waaw wala déet loolu ñoom la yow nekk ca rek ba keroog mu naan la fii moom kenn du fi ne di am indépendance nga doo ko xam waaw mais ñëpp am indépendance de ku nekk ak sa indépendance am nañ ko sur le papier na nga koy appliquer na nga koy jëfee mooy wute ci théorie pratique nag léegi da nga de waa wala déet en tout cas waa ji de wan nañ ko ni fii moom doo ko fi pratiquer mu ko baadu yàlla baax na kay saa yi da ngi nii ak DGM dañ leen épinglé 12 milliards 12 waaw njabootu kama gaa ngi nii Leyti Kama Mansour Kama Pierre Babacar Kama dégg nga loolu monsieur le maire voilà PCA ba tekki na ndomba tànkam dara jàmm professeur Papa Touré daal li muy mer mooy koppar goo xam ne Macky Sall dugal na ko ca kër ga lu ëpp daanaka milliard ak genn wàll jege na ko subvention pour ñu tabax ñaari bâtiment PCA bi jàpp na ne loolu du farata jàmpul daal fi hôpital boobu toll d'urgence fi mbas mi toll fi mu mettee fan la santé publique bi fii mu toll nii Macky waroon na koo def feneen fu dul foofu kon baax na dégg nga waaye directeur am nee na ko lan moo tax nga bàyyi ba yow dem rek dese la te nga waroon koo teel a ñaxtu waaw loolu tam laaj la la Sénégal ñëw ak ñun ci centrale thermique gu bari ñi baa ngi nii le tey bu seen duba waaw yëkkati ko na de critique yéene kaay ñëw ak ñun ci ndeysaan gis nga kilifa yi ku corona ñu tam la dëmm mourir gàcce dal la ñu laaxatu dañuy laaxatu ba faf dee ba faf dee billaahi waaye nañu dem faju ji rek ah moo ma jaaxal corona feebar la rek lañ ko doon faje ni waa kinin ja chloroquine ja dafa mel ni efficacité fi mu nekk nii la yàlla xam ne corona daa soppi doxalin chloroquine ja loo ko jox mu naan toog waaye waa Russie nag nee nañu lancé nañu premier vaccin ba amin yàlla baax na la wax loolu de dégg nga loolu le maire direct news ñëw ngeen ci centrale thermique bu Bargny wili faane nañ ko de ñoom day jàpp nañ ne Sénélec bëggul dara lu dul déstabiliser centrale bi tey 47 milliards la ko lañ sàkku ci waa Sénélec évidence yi ni kaay ñëw ak ñin ci lan moo tax ba professeur Touré daal di tekki ndomba tànkam looloo jar a laaj te wax na ko te dalal jàmm Seydou Gueye ngi nii mi ngi waa ji lay layal le président n'a jamais accusé les médias waaw de faire dans le catastrophisme jërëjëf Seydou sa liggéey rafet na waxee bañ xam ne def na tojaange gars yi jóge fa la ñëw ba koo defar ko mu jekk Seydou Gueye nëppal ko jag-jagal ko kan Seydou Gueye xaritu Bamba Fall léegi foofu camp boobu la fa Médina Seydou Gueye mu def ne mi ngi Médina fa la dëkk wala du moom waaw bien sûr waaw ah mais ay waay lañ mën nañ nekk ay waay budul dara loolu mën na ne d'accord loo koy wax kan moom
kii kan. kii. waaw kii de li ma ko bëggoon waxee réew mi wax nañ ko. kon amatoo dara loo koy wax. kii na organiser élection yi. mars la ñu wax. bàyyi di taafantaloo lii. mars la ñu wax. non li mu Ndiaye si sa wax rek même bu dee dañ ko organiser ko mars daal xam naa ne dina jafe. donc nañu ko waxtaanee mu Ndiaye Cissé loolu la wax. calendrier républicain yi dañ koy respecté. France ñu gënoon a mettile fop corona ji dem nañ ba junni di dee par bis moog Italie. tëgg nañ seeni élection premier ministre ba fallu na maire ba démissionné. jàll nañ ci leneen. ñoom ñu nekk fii yokko koki. nañu ko tëgg sax. dañoo pareegul. waaw dañoo lan. waa ñu buñ parewul ñu bàyyi ñi pare bëre. duñ ko def. ndax dañoo bëgg a bëre. dañ leen di tulli. am na njaabu tulli. affiche. tulli yi dafa bëri te wuti. déet bu ko tulli waaye. non c'est que tulli nii direct am na. ban tulli. drop. drogue bi. bu ñàkk sama. non. kii nag moom. voilà di piyee rek. élection da nga koy paas nii nii la élection yi nii. nii. yow a ngeen teel koo xam. da ngeen organiser ko. dinañ ko organiser nag de. kon de non weer mars bi. 2021. kon de ñu faw ñu sëgg bëre. kon de ñu bertrand tulli leen. booy nag yow del bàyyi bu may tàggatoo nga ma koy jox nii. c'est de la provocation. ça c'est MD ak Maba dañ lay provoqué. waaw et puis moom il aime le bleu hein. waaye Rama Maka ji. ñoom ñëpp nag fii nag ñoom ñëpp ay kii lañ de APR lañ de. c'est que man loolu moom. ay pro Macky lañ de ñoom ñëpp. ñun suñu techniciens yi presque ñëpp ay Macky lañ. ñëpp ay président Macky Sall lañ. man loolu moo ma jaaxal. ñoom ñëpp. boo leen yaakaaree ci moom ndimbal dee de. Adja kan Adja. Adja taluñu. Adja taluñu. déedéet ay xew la tal temps yi. nga ne lan la xew la tal ay ci si kanam bi di kaa jukki xibaar faram fàcce ko